yonent na ne ku géwénte gis ma man nga gis ndax man saytaane du meloo sama melo de wax na ne ku géwénte gis ma xal nga maa gis xal nga koo gis balaa ngaa dee wala xal nga koo gis ëllëg ci àlaxira kon nag lu mën a am daal gis yonent moom xew na ci àddina ñu ngi koy gis ñi ñuy tànqal ak coow lu ko jarut barki démb rek naa gis nañ Mariama ci benn église di ko yéem ñi naa dëgg rek ñi du dëgg xanaa xamuñ ne ñun saa yi nañu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te duñ ci soowante sallallahu alayhi wa sallam te moom wootewut ak yàlla jaam rek la boo séeréer ngi laaj fii gis yonent sallallahu alayhi wa sallam ci lu du nelaw te sëriñam Abul Abbas Marsi yi daf daa wax ne su fekkoon ne xool naa benn yoon xamtu gisuma yonent dootuma lim sama bopp ci julli ñi de géwénte gis yonent nag mooy karaama gi nga xam ne moo jëkk ku ko yàlla jagle nga xam nga dëxel moos doo génn àddina te gisaatoo ko wala moos danga ko gis alaxira te ku ko gis alaxira moom yow sa yoon leer na jeeg den moo tax boo séeri di wax ne xelante boog ma gis karam googu nga xam ne ku ko gis sa texeer yi dañ na ci yow de ma gis ko ci géwént wala ma gis ko ci péncam yàlla wala ma gis ko sax ci li nelaw la nga xam ne moom la sëriñam amoon a bala ma